yi ci yàqu yëpp nga defaraat di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. yaakaar naa duñu guddal sax kilifa gi wax na lépp. suñu waajur bi imaam Diène xafizaka allah wa ayyadaka wa nasarak, yal na yàlla barkeel. vraiment kontaan nañu am mbégte wallahi alazim. depuis biñ fi duggee way yi ñu tàggee Seydina Muhammad ñëw ànd ak sama mbokk yi barakallah ñoom Baye Banda Mouhamed ak barakallah ki nga xam ne moo di Papa Diaw ak Ibrahima Diallo. vraiment ñu di nuyu di leen ziar. papa daanaka li nga wax ni mun naa ne da nga yéex a sa yëkkati kàddu. am na solo trop fa mu génnee ci xam-xam. ndekete xam-xam rek moo wóor. sànq dama dégg ci xale yi dafa mel ni màggat mii la muy nasaxta ummata xayral xalqi muxtamilan asqaalaha rafian li diini arkaana. Mouhamadul Xaaji Touré moom moo koy maam Alaaji Maalik. waaye waxu Mouhamadul Xaaji Touré wala waxu maam sëñ Babacar wala waxu Alaaji Mansour wala waxu maam Dabakh radiyallahu anhu wala waxu maam borom Touba wala Cheikh na Cheikh Sadibou ñun ñooy dañuy jege woon Cheikh Xaaji Maalik. man dem koy bàyyi jël waxu Paul Marty. Paul Marty benn tubaab la woon. te alxaqu ma shahida bil aada en 1917 moo def benn témoignage sur Mame Maodo l'influence exercée par Cheikh Seydi El Hadji Malick s'étend en tout le Sénégal. Elle est particulièrement sensible dans tout le bas Sénégal de celle au Saloum. mu ni ces marabouts paraît être à l'heure actuelle les chefs religieux ñu ni ko lu tax mu ni le plus important et le plus considéré de la colonie. nee na colon yi ak ceddo yi sax jëmm ji di leen jeexal moom Cheikh El Hadji Malick. moo tax bi nga waxee xam-xam sama xel dem ci arut ñett nit ñoo ko def ñaar maam Xaadima Jaxate Kala Cheikh El Hadji Malick Serigne Touba moo ci bind grammaire naxu mu commencé fa hamdan liman maallama sha'ra ahmada alayhi salaamahu almudamani sarmada fa ya waadi al mizani balligh salamati salati arud al badri sarraka ahmada على زينة الأشجار والخلق والثرى مع الآل والقافين آثار أحمدا أرتب ترتيبا دوائر خبشلق وأبهرها كن ضع اختلافا لمن خطا أطل مضدا وابسط ووفر مكملا مهزجا رقصا رملا سرحا إلى اليدا سريعا خفيفا مضارئا لربنا مقتدبا متصا تقريبا لاهتداء وإن وسط خص سكون فسمه بمفروق وتد لا تنبهر في الهدى. dafa guddi si ma faram fàcce ka étape par étape ndax góor gi xam-xam bee bëri yal nañ ko yàlla fayal. xoolal mu doore ñi leeru rasulillahi waaye ca gàtt ja bi rawsatin du'iyat aw ghaythatin yamanin shaatun lahu qamarun uddat fala taximi ca gàtt ya ci biir gàtt yi dafa am ay tur waaye gàtt boo xam ne am na ñoo xam ni yal na yàlla fay dafa am gàtt boo xam ni benn tur la mais nit ñi nga koy woowee xawsa ba leen ma koy gàtt damay doon ma gën a gudd jéggal leen dama koy résumé rek jéggal leen ma ko rek ci biir gàtt yi dafa am gàtt boo xam ne maanaam ñaari tur la fii la ñii naan ko xawsa ñii naan ko xëysa benn la rek dafa mel ni nga ni aminata même tur benn la rek léegi gars yi laaj seen xaajima ko bi ma yow yaa xam Seydina Muhammad wax ñu kan mooy yeneen ci bi mu leen kaay leen ma wax leen kan mooy Seydina Muhammad mu doore ga papa ca leer ga ba leer gi nekkee liir mu ni leer gi jaar na fukki kiiraay ak ñaar ñu ni ko Maodo bindee mu ni fa quturatun minnatun izamun rahmatun karamatun saadatun manzilatun hidayatun nubuwatun wa rifatun taatul mawla shafaa ba kiiraay jeexee leer gi dugg fukki géej wa qalatun abhuran yaa an biha sabaqa aljamia min nadaratin walhubbi walruhumi wa qudratin summa ikramin wa maarifatin shafaatin wa hudan juudi wa min hikami mu wax ñu tànk bay Abdallah Mouhamad Nour Abdallah Cheybata Hachim Abdi Manaf Kilab Qusay Murata Kaab Luway Ghalib Fihir Malik Nadri Kinaana Xusayma Mudrikata Ilyas Mud Anizar ma Adnan waaye mu ñu xaali ma wax rek maam yu jigéen ñi fahunna Fatima Salma wa Atikatun Hude wa Fatimatun hinna lahunna Simi Waxshiyatun bintu Shaybanin wa Mawiyatin bilwawi Salma wa Layla Abdalun Tulami minhunna Jamdalatun la tansa Atikatun wa Barratun summa bintu Saadi Zilkarami Salma wa Layla Rababun Sawdatun wa Muanatun wa Maxdadu lamar la gu jóge ci waa ya'i al abyad taxtanimi borom Alfaya Ibn Malik dafa ñu wala yaliili waaye waa ya'i al abyad taxtanimi Aminatu
بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة أم المصطفى العالمي ابن كلاب وقل فيه انتسابهما آتكة قيل هند أم وحبهم منتلني أبرح بميتوجي كابك كروك دفا إشك ينكو بندل باي سن بابا كرسي من يا ويل أبرهة ضلت مكيدته إذ ما يسوق فيورا قاصد الحرم وفي ألم ترى ما يسجي الصدور لمن أراده زمان في علم حالهم لأن كابك حمنا ينكو يليفون ينيوكو مومن من وحاز الجرهم بيت الله رازقنا من بعضنا في الأسفل من الرحم لأن تينو زمزم مسلم كغاس مسلم كسكرني خمنا سا ين ماتريال لنج فك ñu ne الله مالك بندل من وبئ زمزم أمر طمها حسدا إذ أخرجه لجور كان في الحرم نينا عبد الله من رسول الله بموي ñani soxna Papa neena xamna ñaata ak la am ñu ne ko Mawda ñaata mu ni 18 ans muy xadwan neena Amina mi nga xam ne moo ju Seydina Muhammad mu nekk Abdallah xamna ñaata ak la am mu ni 30 ans la am neena yenente bi xamna fan lañ ko ëmb xamna lii bi nu mu tudd ñu ne ko fa la mu ni Cheikh Abou Talib xamna ëmb bi ñaata mois la neena 9 mois la xamna yenente ñu doon ndokkel Adama ñëw na Isa ñëw na Idris ñëw na Nuh ñëw na Yaxya ñëw na ak yeneen prophètes yi nee na yeneen ci bi xam naa kan ak a nampal ñu ko kan la ñu ko Halimatu Saadiya waaye xam naa ñan la nampandoon awaatikun kunna abakaaran Halimatu uxra indaha min bani Saadi zawil karimi nee na yeneen ci bi xam naa ñaata xale la def wika magazihi yahdi mubridan kabidan ala xilaafi ata min zawil qudumi nee na quraysatun summa lihyaanun xutaybiyatun wa xaabatun xaydarun waali qulas salimi kaay leen ma wax leen وابن الحمامة رش القبر يبدأ من وجاهة الرأس ثم القلب ذو درن بابا دم كريزم دما داغا يو بري باسكو دافا غوتي خلاص دافا ريش والله العظيم يانني يالا فا مام سيد الحاج مالك رضي الله عنه wax ñu ba wax ñu kan mo fatte won dal chamoñam ca bammel ba ak ka doon wis ndox ci bammel bi motax ba mu ñaané ba daana ni at mim lana nurana واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع رحمي موتاخ سوي مام محمد الحادي توري رضي الله عنه بنك واخي موني دال غور جي كاين ما واخ لين كم عابد زاهد كم عالم ورع كم سالك واصل لولاك ما كان كم تنشر العلم كم تقري الضيوف وكم ترضي الاله وكم اسخطت شيطانا كم سلت كم عزت كم بشرت كم وكم ثم كم وكم ثم كم ارشدت خيرانا كوكا على جمالي مك ñepp ñoo and dajé al waraqa allati katabaha akabirul ulama مك ñepp من الذين كانوا يشهدون بان شرح مالك سي صدق أقواله في العلم والعمل كدقول ci kaddu way ku deggula itam ci xam xamam bi nga xamni indi naka dika jëfé yalla ni ko yalla fayal ñun de moñu xamal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tante bi nak buñ ci duggé wa ke Cheikh Hadji Malick bak yeneen ci bi wa kër Serigne Touba ñoo bak sayyidina Muhammad wa kër Limamou Laye ñoo bak sayyidina Muhammad comme ni ko imam waxé yaag na kon wacc nañu wallahi alazim parce que réew mi mo bindo non danaka réew mi dafa melni soow mi ñi jël suukar ka rek ba mu seey da ngay boole naanu nga boole tuur mag ñi ak yeneen ci bi ñoo bokkoon nekk musuñu tàqaliko ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla may leen li mu leen may kon dañuy bañ di guddal kaddu yi rek imam bu xasee ba jël kaddu sànq dañuy toog ma dégg fari ci ruq balaa toog mu gis ma woo mu nekkaay toog ni sama wet ma ni ko yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim fa man utiya kitaabahu bi yamiinihi c'est responsabilité moori imam yi moo tax Sénégal ci yoon seen salaire dafa waroon am doole salaire bu baax la ñu waroon am imam yi parce que responsabilité bu ñu yor moo bëri pourtant ministre yi ñuy wax nii poste yi ñu occupé ñii poste yi ñu occupé moo ëpp doole fuuf wallahi al-azim alladi waaye nag suñu borom ñaanal na leen walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama yal na yàlla dëgëral taxawaay wi kontaan nañu trop vraiment ci suñu nabi yi ñu fekk fii niñ doon taggee sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yeneen bi baxru la géej la loo ci am jëlal Alaaji Mansour wax na ko ba tàyyi barakallahu kon yeneen bi loo ci am rek jël ko nga def ko barakallahu li nga xam ne moo di sa tarbiya waaye nga def ko hadiya ci moom waaye góoru séeréer ba imam am naa fa laay tëjee sama kàddu dafa tuub altine fii la dafa am ñu sant Sall ak ñu sant moo tax sax may tooñ Sall parce que man Sow laa sant moo tax góor séeréer ba dafa tuub altine xaaj